ami internet de King Production ñu ngi leen di jaajëf bu baax a baax a baax di leen wax ni ñëwaat na suñu deuxième numéro bi nga xam moom mooy jooyu xol tey ñu ànd ceeg ki nga xam ne mën nañu wax ni dund na lu métti pendant des années il a vécu pas mal de choses mais il n'avait pas de solution pour exprimer li nga xam moom moo nekk ci xolam tey il a l'opportunité d'être devant nos caméras pour génn li nga xam moom moo nekk ci xolam pour exprimer wu en tant que victime pour exprimer wu en tant que quelqu'un boo xam ne amul lu ko métti sëñ bi nuyu nañ la. fay nañ la sëñ bi. lan moo waroon sa teewaay fii. sëñ bi dama gis seen émission muy daaw muy jooyu xol ma am lu ma métti trop ci sama xol ma ne naa ñëw fi ñu jooy ko comme ñëpp. waaw yaakaar naa ni li ñuy wax rek émission bi day wuyu trop ba tax ni boo amee lu la métti xamoo fa nga koy jooyee King Production mi ngi fi pour yaatal loxo yi tey jii nii mën nañoo xam lan moo la yëkkati bu nga ñëw fii nii nar a partager sa histoire. sëñ bi man li ma yëkkati lenn la sama papa dafa am ñetti soxna man sama yaay mooy aawo ak ñaareel bi fa nekk ak ñetteel bi mais problème bi yëpp ci ñetteel bi la. da ngeen a am histoire wala da ngeen a jubóowul wala lan mooy problème wala la jaxase ak sa papa. non non sëñ bi su fekkoon ne sa jaxase la wala histoire kon man dina ma gën a neex mais du loolu dafa am bés sama papa yónni ma ci vétérinaire bi ay booru midi 1h ma dem ci vétérinaire bi fekkuma fa borom vétérinaire bi ma retourné dem ci kër gi di xool sama papa fekkuma ko fa ci laa ne comme que dafa tàng xaar ma dem sama néeg dallu noppalu ko le temps que moom mi ñëw bi may tëdd sama néeg maa ngi def sama caleçon ak sous-vêtement tëdd sama papa ba mu ñëwee daal di yónni ñetteelam boobu ne ko demal wool ma diw ci la sama ñetteelu papa bi ñëw fekk ma may nelaw mu yee ma mais anam bi ma yeewoo loolu rek dafa ma njëkk a tiital ndax dafa mel ni ku may raay bu ma yee mu ne ma diw ma ne ko mu ne ma wuy sa papa ma jug dem wuyu deuxième jour mu ñëwaat la même heure fekk ma comme ni ma tëddee mu ñëw ne ma diw ma jug ne ko lan la sama papa moo ma soxla woon mu ne ma déedéet sa papa soxlawu la anam bi ma la fekkoon nga tëdd démb moo des ci sama xel ba tey mu ne ko yow looy wax nii mu ne ma dama bëgg nga tëddee ma mu ne ko yow da nga dof wala lan mu ne ko donte ne maag yow ñoo tolloo ay at ñoo bokkoon école mais taxul sama xel nekku ci yow dama la def comme sama yaay ji nekk ci biir kër gi ndax yow sama ñetteelu papa nga mu ne ma li ma la sant boo ko defut dinaa tas sama sër yuuxu waa kër gi ñëpp ñëw ma ne da nga ma doon violé. yaakaar naa ne loolu ñëpp dégg nañ ko waaye fan la mujj. fi mu mujj. da ngay bësanteeg sa xol rek ndax yaakaar naa ne loolu métti na waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo toog di seetaan bëggoon nañoo xam fan la mujj ndax da nga bañ mu daal di yuuxu wala tamit bëggoon nañoo xam daal lan moo xew. sëñ bi lu mujjee xew lenn la mooy li may regretté sama àdduna maanaam moom li mu soxloon ci man def naa ko tëddee naa ko te loolu moom a gën a metti sama àdduna. kon daal da nga bëgg a wax ne kaa may li nga xam moom la bëggoon. waaw mais bu nekkee yemul foofu tey mën ngaa jégalu suñu borom après mu daal fay yem. sëñ bi bu yemoon foofu sax mu neex ndax sama ñetteelu papa boobu heure bu sama papa ayee ci sama yaay moom day ayee ci man chaque jour day ñëw ci man loolu moom a gën a metti te xaw ma fan laa koy jooyee moo tax ma ne naa ñëw fii génnee ko sama xol ndax fii rek laa ko mën a waxee ndax am na ñuy dund lu metti comme man te amuñu fenn fu ñu koy jooyee. daf ma xaw a jàpp mën naa wax ne tamit sa papa mën naa yow la takkal ñetteelam boobu ndax fi nga wax ak détails yi nga joxe métti na trop en tant que jeune boo xam ne mën nañu wax ne yow ak sa papa yéen a bokk fi ngeen suuf waaye di leen wax ni képp koo xam ne am na ci solution commentaire yaa ngi noonu vous êtes libre et tamit il a besoin li nga xam moom mooy soutien il a besoin de solution
li nga xam moom lay dund mu mën kaa dindi ci xol di lay wax ni King Production ñii la fi nekkee ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ak nekkuñ fi foo leen mën a nekk numéro baa ngi noonu ci suuf boo leen wootee rek ci kàttanu yàlla li nga xam moom mooy ci émission bi di ci partagé ak ñun di nga partagé ak les internautes de King Production di la wax ni sëñ bi ci du yàgg tuuti ñu am ci solution di la wax ni seen avis elle est ainsi faite yàlla baax na mais tamit bu nekkoon moom la tamit dina métti trop pour moi trouver li nga xam moom mooy solution di leen jox di daje ba beneen yoon di la wax ni massa encore une fois du courage yàlla mën na la andi solution et on aura besoin de cette solution à travers les commentaires on vous donne rendez-vous